أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما mbokki daara ñu ngi leen nuyu di leen di ziara ñëpp bàyyiwuñ kenn di ziara mboolem ñu ñuy déglu ak fu ñuy déglu ci àddina bi rek ñu ngi leen di ziara di kontaan lool di ànd ak imaam Mouhamadul Bousayri Sall hafizahullah niñ koy faral di defee di waxtaan ak moom ci lu jëm ci diine ak lépp loo xam ne rek yitteel na sharia bi yitteel diine gi yitteel julli gi bu ñu amee ay laaj ñu di ko gaaral mu diñ ci tontu ñun ñëpp ñu di ci jëriñoo tey nag suñu laaj bëgg nañoo ñëw ci ay point yu fasanti ko bu ñu ko waxtu bi mayee ci lu ñu waxtu bi may rek waaye li ñu bëgg a waxtaan rek bëgg nañoo ñëw tey comme ñu ngi ci fani gàmm ñu ñëw ci gàmm di fàttaliku juddu Yonent sallallahu alayhi wasallam ak yit yi aju ci gàmm yëpp rek ndax ban gis-gis la diine am ci gàmm ndax mënees na koo def ndax mëneesu ko def buñ ko dee def buñ nee mën koo def nuñ ko war a defee ak yee ca aju miin na it ci Sénégal xasida gu siiw gu am solo gu imaam Mouhamadul Bousayri muy xasida goo xam ni dañ koy faral di jàng ci àddina bi yëpp rawatina buñ tollee ci fani gàmm yi lan mooy xasida gi ak lu mu làmboo des na ci ñëw incha allah ak yeneen yoo xam ne rek waxtaan yu may ñu ko waaye bala ñu guddal ñu bàyyi imaam mu nuyoo ñu doog a ñëw ci waxtaan wi incha allah imaam ñu ngi lay nuyu di la ziar di bàyyi nga nuyu mbokk yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokku daara ji ñu ngi leen di ziyaara bu baax ñëpp rek kenn ku ci nekk ñu ngi lay ziyaar di la jox sa wàccuwaay di la baal aq ak di la balu aq du ñaan yàlla mu boole ñu gërëm boole ñu yërëm boole ñu jéggal ñu suñu ay bàkkaar lépp luñ fi dégg rek taataan ko fi yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla may yàlla nañu yàlla defal tawfiq bañ jëfe ko bindal ñu ci tuyaaba ñu ñëpp Cheikh Moustapha Diop ñu ngi lay beral nuyoo bu baax a baax di leen wax yéen ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf imaam ñu ngi jégalu ci yéex a dellu si ci suñu téléphone la woon du suñu coobare ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal wax dëgg yàlla ci taxawaay yi waaw xam naa laaj bu njëkk bi nag mi ngi aju ci imaam lan mooy gàmm nu ko boroom xam-xam yi gisee boroom xam-xam yi nan lañ gisee gàmm am na ñoo xam dañ ni du sunna kon wareesu koo def am ñoo xam dañ ni d'accord du sunna waaye bidaa la waaye nag bidaa asana la am ñu ni comme bidaa la daal dañ ko war a bàyyi yow daal ban gis-gis nga am ci gàmm ci waxi boroom xam-xam yi loolu la ñuy njëkkee. jërëjëf Cheikh Moustapha man fàttewu naan sax dugal nga laaj maa ngi woon ci leneen fàttewu naan dugal nga laaj bi sax ala kulli xaal lan mooy gàmm léegi ñenn ñi ni gàmmukat moom sunna la dañ ko war a def ndaxte ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoon mooy juddu yonent bi kon nag bépp juddu nit ki da ci maanaam nit ki bépp juddu kum fonk daf ciy kontaan léegi nag ab jullit kim gën a fonk ci nit pour njullitam mat mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon juddoom tilqaiyan systématique da ciy kontaan bu ko defee mu feetu ci def ci ay mbir am ñu ni déedéet gàmmu bidaa la lu tax ndax yonent bi def ko woon di sallallahu alayhi wa sallam ñu ni kon ndax yonent bi dañ koo gën a xam lu baax kon
ndax dañ ko gën a xam ngëneel ba def ay ngëneel yoo xam ni moom gannaawam la kon da nga naan benn da ko fàtte woon wala nga ni xamoon na ko bañ koo waxe wala nga ni xamu ko woon ñett yooyu benn boo ci wax rek day waral nit ki day génn ci diina ci ñu ni kon gàmmu wóoruta mën a nekk ci diina ji ñenn ñi waaw bidaa la waaye nag bidaa xasana la yow nag su Mustafaa li ngay laaj mooy yow man nan laa ñett yi nan laa ko gisee li may wax mooy baatu gàmmu lu mu tudd ci arab baatu gàmmu yow bala nga ni lii daa araam wala lii dafa dagan wala bala nga ni sunna la firil gàmmu baat bi ndax wolof la wala moo tubaab la wala anglais la wala ban moo la boo ni maa moo wolof la mani la wolof lan la tudde gàmmu loolu mooy foofu mooy wax ci est-ce que gàmmu mooy nga ni bis bi kat ci la yonent bi juddoon kon ay ngëneel am na ci dañ cee war def ay jaamu yàlla war cee julli war cee def ay mbir yokk ci jaamu yàlla bu dee loolu moom saxewul ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam amul bis bi yonent bi juddu amul lenn loo xam ni lu muy maanaam luñ ci war a dolli la ci wàllu jaamu yàlla lu jóge ci yonent bi loolu mu amu ci parce que yaa gis ñoo xam ni dañ naan ndax yonent bi altine la wooroon altine la juddoon ba mu judd da koo woor dalil boobu nekkul dalil buy taxaw xamul tax maanaam nañ wut beneen dalil mais bii mënuñu ko istidlaale kon bu boobaa da nga naan boo bëggee roy yonent bi kon yow kay demal ba altine bu nekk woor ko ni mu ko defe nga defe ko bu fekkente ne yow heure bi nga judd yow nga xool heure bi nga judd yow nga woor ko loolu moo tax loolu nekkul dalilu dañoo war a gàmm bu fekkee gàmm mooy woo ay nit di wax ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn mënu ko tere kenn déedéet maanaam nekkul ni bis boobu bis bi kat dañ cee war def ay jaamu yàlla yoo xam ni dafa wuuteeg démb day wuuteeg suba déedéet wante bis la boo xam ni dañuy fàttaliku ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu woon na ci bis bi kat léegi nañ ko ci waxtaane waaye nekkul lu ñuy itiqaad suñ xol ci ni tey de moom ku ci jaamu yàlla am nga tuyaaba boo xam ne amoo woon ko démb loolu moom déedéet loolu saxewul ci yonent bi alayhi salaam wante di nettali yonent bi loolu am la di nettali mbaaxu yonent bi te nit ki bu fekkee dafay nekkul bu nekkatu fi lu mu gën a yàgg rek jamono ji lu mu gën a yàgg ñuy gën a soxla ci waxtaan ci moom lu mu gën a yàgg ñuy gën a soxla waxtaan ci moom maanaam ñun ni ñu soxlaa actuellement ni di waxtaan ci yonent bi saxaaba yi soxlaawuñ ko woon noona maanaam ñoom Aboubacar Omar xulafa rachidun ak saxaaba yi jërul ngay toog di wax ci yonent bi parce que ñoom ñoo dund ak moom même taabiin yi léeg-léeg da ngay dégg ci taabiin yi kuy wax benn taabii buy wax sëriñu saxaaba yi ni ko xaddis nii an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Anas ibnu Malik ñaateel lañ ko wax ne ko nettali ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko wax Aïcha daf ko daan ixtisaar daan ni kaana xuluquhu alquran léegi nag woo ci ay nit di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di nettali ci moom loolu mënta dugg ci bidaa lu tax mënta dugg ci bidaa parce que bidaa mooy maanaam sosuñu ab xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko wax heure bu ne léegi lu tax ñu bis bi mu judd lu tax ñuy tere ko ci wax maanaam nekkul ni budul bis bu mu juddu
kenn du ci nettali yonent bi dañ koy bàyyi ba bis bu judd ñu nettali ko ci déedéet wante ab munaasaba la bis bi mu judd ñu dajale ci ay nit di nettali kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu man gisuma ci benn iskaal di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit di ko tagg Xasan ibnu Saabit tagg na yonent bi ay yoon Kaab ibnu Zuhayr tagg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñeneen Abdullah ibnu Rawaha Awf ibnu Malik ak ñeneen Malik ibnu Awf laay wax ak ñeneen kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul mësuta bañ ñu koy tagg au contraire Hassan ibnu Kaab ibnu Zuhayr da koo tagg ba yonent bi génnee ab burda bi nekkoon ci moom loolu sax mooy cosaanu burda ba mu génnee ab burda bu nekkoon ci moom maanaam burda bu nekkoon ci kawam la summi jox Kaab ibnu Zuhayr léegi nag lu tax loolu ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam non seulement tagg bi dañ ko doon mais du yàgge ni pour moom kontaan ci liñ ko waaye kii yi muy wax nii ay xaqaayiq lay wax bam ne inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko déggee Kaab wax ko dafa ne saxaaba yi déglu leen li ma bëgg a foofu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangu na ñu tagg ko laay wax foofu rek te Kaab bi muy commencé da doon xësal di wax ci jigéen baana suaadu fa qalbi al yawm matbulu mutayyamun israha lam yujza makbulu wa ma suaadu gadaat al bayni id raxalu illa agannu gadidu tarfi makxulu hayfa muqbilatan ajzaa mudbiratan laa yushtaka qisarun minha wala tuulu lii lépp xam nga mi ngi tagg di melal ku jigéen ci kanam yonent bi wante yonent bi xam na ni Kaab da ko nar Kaab fa mu jëm tajlu awaarida di tajlu mu ko xeet sax tajlu awaarida di zulmin ida btasamat ka annahu manhalun birraaxi macluulu noonu la ko téye di wax ba wax ni yas'al wushaatu bi janbayha wa qawluhumu innaka yabna abi sulma la maqtul li ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu fi usbatin min qurayshin qaala qailuhum bi batni makkata lamma aslamu zul lépp yonent baa ngi déglu kon léegi yonent pour ñu tàgg ko amul problème nañ koy tàgg ibnu Rawaha da daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ci fatxu Makka bi ñuy dem fatxu Makka bi ñuy dugg si Makka ibnu Rawaha di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ŋàññi waa Makka Umar ibnu Xattaab di tere ibnu Rawaha ni ko yow fii baladil xaram ngay wax shi'r yonent bi ne ko yaa Umar bàyyi ko mu continuer Xasaan ibnu Thaabit naka noonu waaw léegi nag buñ dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ci biiri nit di firi liñ koy tagg ni mel ak tamit di waxtaane yonent bi kan loolu gaw ma ni am benn problème amu ci la ban bidaa moo am foofu loolu tuddul ixtifaal xam nga ixtifaal ci xol la maanaam mooy bis bi da ngaa jàpp ni bis la boo xam ni am na ay ngëneel yi jaamu yàlla yu ci nekk loolu moom déedéet loolu moom saxewul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag woo ay nit di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dara newu ci di waxtaane yonent bi di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko tagge way loolu dara newu ci waaye jàpp ma waaye man sama xol bi ictiqaadu ma ni bis bi kat am na ay ngëneeli jaamu yàlla yoo xam ni amul woon démb déedéet loolu moom du man parce que gisuma dalil bu ci ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax doo tëb rek nga daal di jël gàmm rek sànneendoo ko noonu waaye doo jël gàmm tamit def ko muy bis boo xam ni bis bu ràññiku ci wàllu jaamu yàlla la déedéet comme bisub arafa ni mu ràññikoo ci wàllu koor
comme laylatul qadr ni mu wàññi ko ni mu ràññi ko comme yu mel noonu du bis yooyu moom bokkul déedéet maanaam gisuma ci benn yokku jaamu yàlla gu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu mu juddoo déedéet waaye léegi tagg yonent bi nag bis ci bis yëpp lañ koy defee lii boo ko defee ci bis boobu tamit mënuñu la koo tere duñ la ko tere woo ay nit di waxtaan ak di léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy gàmmu ci bisu ñaata nit ñooy gàmmu ci heure boo xam du juddu yonent bi yaa gis ñoo xam dañuy jékk ba yàgg rek daal di jàpp dat daal di bis bi damay gàmmu léegi kan moo la koy tere amul benn problème man mi ba mu juddoo dañoo gàmmu te wax ak yow Serigne Abbas ba mu tuddee Mouhamadul Busayri comme Mouhamadul Busayri la ma tuddee dañ cee gàmmu dañ cee way def ci ay way burde bii lépp lañ way bis boobu gàmmu la léegi loolu dañ ko koy tere déedéet maanaam liñ tudde gàmmu laay wax moo tax ñu ko jël rek sànne ndoo ko mu dem abadan sànne na ko parce que diine ji amul diine juñ ciy yokk wala luñ ciy wàññi liñ ci def ci bis gàmmu moom la ñuy def ci lu heure bu ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ay nit di tagg yonent bi ak di waxtaan yonent bi alayhi salaam ak di firi waxu mag ñi nga xam ne ñoo tagg yonent bi alayhi salaam loolu moom gisuma ci benn baas wallahu aalam. jërëjëf imam léegi li ma ciy toftal nag gannaaw bi nga xamee ni kon comme ni nga ko tënkee li ñuy def ci gàmm gi ma def na ko def ci bis yëpp dellool ko ci tagg yonent bi lay wax ak nettali mbir yonent bi loolu kenn mënut a wax ni kii la léegi nag pas-pasub ni bis bi daa gën bis yëpp wala daa gën bis yee romboon xëy na foofu nga jàpp ni fa la mborom bi nekk léegi nag li ma doon laaj mooy léegi nag imaam laaj bi mooy yoonu sallallahu alayhi wasallam lépp ci borom xam ne d'accord nañ ni ci weer yu ñu nekk la juddu li tàmbalee ca benn ba jàpp ca fukkeel ba loolu moom lépp ci borom xam ne d'accord nañ juddu gi foofu la nekk donte wuute na ci bis yi léegi ndax man Moustapha Diop bañ na maa jàpp ni kon de bis yooyu guddi yooyu de ba ci weer yu sax yëpp ba ci fan yooyu yontu juddu moom sikk amul ci ni fan yu màgg a màgg la man ndax manees naa jàpp loolu ndax mën naa jàpp ne ay yonte bi day ko am barkeel la kon fan yooyu mu judd mu ñëw jamono fan yu barkeel la comme ni mu fonkee woon moom fan bu mu judd bis bu mu judd moom fonkoon na ko léegi ma jàpp ne fan yooyu fan yu barkeel la ndax man kon mën naa saxal ngëneel ci fan yu barkeel la ma ne kon yonente bi mënees naa ko waxtaane ci bis yëpp nag waaye nag bis yi mu judd woon moom bu agsee nag damay yokk ci la ma ko doon waxtaane di jàng di ko nangam ndax loolu mën naa sax wala déedéet da ngay jàpp ni rek bis boobu mu juddoo weer woog moo ngi weer yëpp a yam bis boobu gënul bis yëpp moog bis yëpp a yam léegi nag bis bu nekk waxtaan la yonent bi loolu daal laa bëggoon sew boobu. jërëjëf Cheikh Moustapha maa ngi jéggalu waa groupe bi yëpp damaa julli ba pare fàtte ni sax ab laaj ak tontu am na fi sama xel génn na ci léegi laa xalaat rek ma ni waaw man laaj bi ak tontu bi ka ndeke pareegu ma ci ma ubbi ndeke yaa ngi may xaar pour ma ñëw ala kulli xaal waaw xam nga Cheikh Moustapha ay bis yu màgg bisu ngëneel bis yu màgg bis yoo xam lii la cee kii loolu moom fokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy wax daani bis bu màgg la ndax léeg lii te loolu yonent bi mos ñoo wax ni bis bi mu juddoo ku ci def nangam am nga ngëneelu nangam ku ci def nangam loolu mos ñu koo wax nag sallallahu alayhi wa sallam te mooy li nga wax wuute am na ci kañ la juddu ban bis am na sax ñoo xam ne ci yeneen weer la ñuy wax de dañoo wuute sax ci weer yi weer yi dañ ciy wuute am na ñuy wax lenn dong lañ dëppoo mooy bisub altine bi moom moo ko wax zaaka yawmun wulidtu fiihi loolu wax na ko léegi nag ci kañ est-ce que ndaxte bu leen fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam importance am xam kañ lañ ko xam mooy bi mu ne inni rasulullah bi mu ne yàllaa ma yónni ci lañ koy soog a bàyyi xel nag di seetlu nag maanaam xew-xew bu mu xewal rek ñuy xool kañ la ko xewal arañaan gaal yu mel noonu xoolaat moo tax bis bi mu génn àddina kenn wérantewu ci kenn mooy bis biñ wax ni ci la juddu maanaam bis bi mu génn àddina
kenn werante wu ci mooy bisub altine ñaar fukkeelu fan ak ñaar ak ci rabiil awal kenn werantewul tax parce que booba nag foog ñu xam nag bis mu génn àddina ak tamit gàddaay ga dañ koy xam waaye bu ne bis yi nga xam ne wuute nañ ci lu ñu wuute léegi ban bis la xam benn bis rek la mënuñoo wax bis yi bis yu màgg la loolu moom mënut a am ci sharia maanaam bu kéenee yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam bisu 18e la juddu kii ne 12e la juddu kii ne beneen fan ñii nañ boole bis yëpp daani bis yu màggal déedéet loolu sharia du demee noonu sharia islamiya du demee noonu de ma ne la même bis bi mu juddoo maanaam date bi même bu ñëpp dëppoo yonent bi xamalu ñu ni bis bii kat bis la bu ñu war a boo xam ni da ci am ay jaamu yàlla ay ngëneel daal comme bisub tamxarit comme bisub laylatul qadr comme bisub arafa comme bisub iid yu mel noonu ak yu mel noonu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu ci dara kon mënuñoo dogu ci ni nag bis yooyu bis yu màggal man de du ma ci dogu loolu parce que bu ma ko waxee sama responsabilité ëllëg bu ma yàlla laajee lu may wax lan laay wax dama naa Moustapha Diop moo ko waxoon ma topp ci déedéet hadihi laysat xujja du ay duñ mën a jàpp waaye nag bis la yoo xam ni bis yuñ mën a wax ci yonent bi la bis yu ñu mën a bu dee di way waaw di tàgg waaw di wax ci yonent bi waaw bisub fukkeel ak ñaar ca rabiul awwal dañ ciy wax ci yonent bi waaw sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy waxtaane waaw dañ koy tagg waaw waaye jàpp ni nag am na ay ngëneel yu ci am yoo xam ni loolu moom gisee su ko ci sharia islamiya parce que tam laaj ak tontu ngeen may wax parce que boo ma laajee may tontu rek dugal nga ma ci benn responsabilité boo xam ni ëllëg man maa fay joxe la yawmal qiyaama ëllëg bu ma yàlla laajee doo fa nekk de Moustapha Diop yow mi doon laaj man la yàlla laaj lu tax nga wax lii lu ma fu ma aw ma dalil lu may wax bu ma ko xamul daal tontu lu déet boobaa man sama coono la moo tax man loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw ma ci dalilam waaye nag bis yëpp mën nañ koo tagg mën nañ koy wax ci mën nañ ci koo tagg di waxtaane ci moom di fiiri waxi mag ñi yi nga xam ne ñoo tagg yonent bi alayhi salaam wallahu a'lam